su fekkee nag canal bi abonné nga ba pare vidéo yi ñuy def dee ko partager ci réseaux sociaux yi pour ñeneen mën si jot di si jëriñ fekkee nag yaa ngi may seetaan te abonné ko c'est très simple da ngay dem ci suufu vidéo boo demee suufu vidéo bi am na bouton bu xonk bu fa nekk bu ñu bind s'abonner moom ngay cliquer soo paree am na cloche buy feeñ nga cliquer cloche bi ñetti cloche génn nga cliquer bi ci kaw muy cloche notification su fekkee xamoo nu ñu koy defee nga xool nii la teg waa ngay def da ngay cloche ngay cliquer ci abonné soo paree dem cliquer ci cloche notification bi. yawmal xiyaamati ak yawmal arsi buñ fa demee ba mel tabal nu fil janaati yàllaawu yawmal xiyaamati yawmal arsi ak buñ fa demee Cheikh Abdoulaye tabal nu fil janaati yàllaawu Cheikh Abdoulaye yàlla nga naan jërëjëf yeneen ba naa jërëjëf Cheikh Bamba naa jërëjëf Cheikh Ibrahima jërëjëf muy yaat naa jërëjëf borom bel Cheikh Abdoulaye yàlla nga naan jërëjëf yeneen ba naa jërëjëf Cheikh Bamba naa jërëjëf Cheikh Ibrahima jërëjëf murid yi ak naan jërëjëf bismillah ñoo ngi ñaan ca yàlla buur bi lu baax lu neen Cheikh Abdoulaye ñoo ngi lay dagaan ci barke Ahmad al Khadim bismillah ñoo ngi ñaan ca yàlla buur bi lu baax lu neen Cheikh Abdoulaye ñoo ngi lay dagaan ci barke Ahmad al Khadim sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faxir la bay na nekk ci dunya ji jooy na yàllaaw ji nu jooy seexu naa Cheikh Abdoulaye bal ma ni mes mooram la nekk ci dunya ji Mbàkke jooy na yàllaaw murid yi xaadir ak tijaan ñëpp la jooy ak ku si ak asamaan seeg ndox mi yàllaaw ji ma jooy seexu naa Cheikh Abdoulaye borom bal ma ni mes mooram la nekk ci dunya ji jooy na yàllaaw murid yi xaadir ak tijaan Mbàkke ñëpp la jooy ak ku si ak asamaan seeg ndox mi yàllaaw yawmal xiyaamati ak yawmal arsi buñ fa demee ba mel tabal nu fil janaati yàllaaw yawmal xiyaamati yawmal arsi Mbàkke buñ fa demee Cheikh Abdoulaye tabal nu fil janaati yàllaaw Cheikh Abdoulaye yàlla nga naan jërëjëf yeneen ba naa jërëjëf Cheikh Bamba naa jërëjëf Cheikh Ibrahima jërëjëf murid yi ànd naa jërëjëf borom bel Cheikh Abdoulaye yàlla nga naan jërëjëf yeneen ba naa jërëjëf Cheikh Bamba naa jërëjëf Cheikh Ibrahima jërëjëf murid yi ànd naan jërëjëf bismillah ñoo ngi ñaan ca yàlla buur bi lu baax lu neen Cheikh Abdoulaye noo ngi lay dagaan ci barke Ahmad al Khadim bismillah noo ngi ñaan ca yàlla buur bi lu baax lu neen Cheikh Abdoulaye noo ngi lay dagaan ci barke Ahmad al Khadim sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faxir la bay nangoo dagaan Mbàkke nangul nu lépp lu la ñaan ngir yàlla naatal xarnu bi sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faxir la bay nangoo dagaan Mbàkke nangul nu lépp lu la ñaan ngir yàlla naatal xarnu bi wonu joxoon la nu yoroon dootu nu def la nu defoon xanaa yëgoonu yanu nanu sëriñ bi geesul xarnu bi nu soobu nan la jàlle nu ay Mbàkke bul dem bàyyi noo yawmal xiyaamati yóbbaale nu tu yóbbu mboolem xarnu bi nu soobu nan la jàlle nu Cheikh Abdoulaye Mbàkke bul dem bàyyi nu yawmal xiyaam yóbbaale nu tu yóbbu mboolem xarnu bi jadi nan sun gari baay gàddaay le def la ngan gi baay Tuubaa di kër Bambaani waay sëriñ bi geesul xarnu bi nu soobu nan la jàlle nu Cheikh Abdoulaye bul dem bàyyi nu yawmal xiyaam yóbbaale nu tu yóbbu mboolem xarnu bi amin bi daari fata Tuubaa li maskani daaru salaami bil makka wal madina amin bi daari fata Tuubaa li maskani daaru salaami bil makka wal madina yàlla nu Cheikh Abdoulaye tibal tamay nu xéewal yu doy te lu am mu doy nu yàlla nu Cheikh Abdoulaye tibal tamay nu xéewal yu doy te lu am mu doy nu waltu bina wa xawina wa kullana wa hablana wa sal xitaami rabbana وسليا على نبي وسلمي وقدي بي حاجة كل مسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام جم وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يلا يلا فك aju yépp barke su fekkee nag canal bi abonné nga ba pare vidéo yi ñuy def dee ko partager ci réseaux sociaux yi pour ñeneen mën si jot di si jëriñ fekkee nag yaa ngi may seetaan te abonné ko c'est très simple
da ngay dem ci suufu vidéo boo demee suufu vidéo bi am na bouton bu xonk bu fa nekk bu ñu bind s'abonner moom ngay cliquer soo paree am na cloche buy feeñ nga cliquer cloche bi ñetti cloche génn nga cliquer bi ci kaw muy cloche notification.